gaal moo tax dañuy déglu li rek daal di ñëwaat. xaalis tey la gën a yomb gën a gaaw foo mënti nekk ci Europe wala ci biir États-Unis wala sax ci Royaume-Uni Nala mooy application bi gën a yomb pour yónnee wala jot xaalis moo to send money for your friends and families or business Nala is the best gaaw na fiable na am na sécurité te ñëpp mën nañu ko am dañ ciy dund expérience bu unique nga dëkk à l'étranger pour yónnee xaalis doo am benn complication Nala ngay jël def quelques clics rek yëf yi mat sëkk sa njaboot jot xaalis wala sax sa business lépp jaar ci yoon téléchargé leen gaaw application Nala nu mu gën a gaawee ci App Store wala Play Store Nala dara gënu ko wóor 100% rapide 100% fiable bu leen seet feneen nu mu gën a gaawee gën a simple fii la ci Nala cliquer rek yónnee xaalis mu leer Nala for send money and what else. donc mu ngi noonu mooy sponsoru kër gi di waa Nala di leen ne rek continuer leen di si jàpp Nala moom Sénégalais yi la fi nekkal yomb na gaaw na et puis mu ngi noonu. ok donc ba léegi délégué ñu jaajëfalaat la ci invitation bi ñu la invité xam naa ni dinañu eggali waxtaan bi rek daal di ñëw nag. waaw coow li fan yii coow li nee na kur. gis nañu Pascal moo ko ubbi te Pascal moo cousin. mu ngi koy nuyu waaw Pascal war nga ko xam. nit ku baax la ndeysaan jékki-jékki rek ñett fan yi si ginnaaw daal di yëngal game bi. waaw daal di jékki-jékki rek waa li dañ ko nominé woon. Waali mel ni ku ñàkk fi mu demoon daal génn aalu daal dina boo gisee Waali ñàkk ñi ko jege si napat dina ay nitam lañu ay xaritam lañu ñoo ko ñàkk loo parce que ñooñu defuñu communication sénégalais yëgunu lu xew parce que man en personne man Kaliphone yëgu moon ne Waali dafa dem concours pour wuti xëy na beneen sénégalais yëgut lan nga nu mën a wax coow li am fan yi lan nga nu mën a wax tey est-ce que Pascal dafa am dëgg wala Pascal dafa rek siis lu xew coow li ay ñoom médecin ñoom ñaa xarit Pascal Umaro coow li lan la sëñ Pascal nit ku baax la waaye daa wax dëgg waaye dëgg gi daa am leen lu ko yàq doomu aadama mën ngay wax dëgg te manque de respect du am ci dëgg gi ngay wax man du ma far ku tooñ ci kenn man faalewuma kenn ku du sëñ Tuubaa laa yegg ndax dégg nga ma wax na dëgg waaye yàq na dëgg gi yàq dëgg gi mooy lan booy waxat sa ay nawle baatub saaga waru faa jib ci ay nawle yoo xam ne ci sama xam-xam bu gàtt bu ma jumul jote woo leen dara at lu ngeen man di jote man ngaa waxat nit ki dëgg bu wér nga wax ko xam ne lii dëgg la sénégalais yi xam ne lii dëgg la waaye boo ci dugalee saaga rek dëgg googu dootu safe foofu laa koy joxe toor saaga bee mënoon a ñàkk beneen bi mooy lim wax dafa am solo du ay seen ay tiktokeur déedéet waaye dafa toll moment boo xam ne dafa am lu ñu war a jouer ci moom muy ñi muy liggéeyandoo lool ñëpp tey événement bi nii amoon sëñ Kaliphone xaw ma nu mu tudd sax affaire bi nu mu tudd Kaliphone Apple Watch waaw mooy raw gàddu gi loolu man barki démb laa ko xam man mii di wax ak yow. barki démb nga koy yëg. laa ko yëg. waaw manque de communication bi ci waroon a am moo waral mu demee noonu. tey lu mel noonu bu amee Wally di artiste bu mag ci réew mi di artiste bu mag ci àdduna bi Gambie Italie fépp ñëpp xëri xam ko ci États-Unis Europe Asie fépp ñëpp xam ko. muy dem di jongante benn jongante bu doon dem sax di jongante ab kaasu café bi xoolal. kaasu café bi bu Wally doon dem doon ko jogante daa war a siiw gi nag mooy du Wally ci boppam moo war a defal boppam publicité déedéet ñi nga xam ne da leen a jël ñuy ay membre de communication ñii di liggéey at moom ñoom ñoo war a def communication bi ci war événement am na lu mu war a dem représenter ko muy benn trophée bu mu war a jël mais dañoo war a wax ne ko Wally ginnaaw lii sénégalais yi dañ ko war a jëg votel la da ngay def benn point de presse dajale média Sénégal bi yëpp ñu toog nga def point de presse ne damaa war a dem ci aven auget xaw ma nu mu tudd te damaa bëgg samay fans at ñi nga xam ne bëgg nañ ndamu Sénégal ngeen votel ma vote bi nii la war a demee at nii la war a demee at nii la war a demee bu Wally waxut sax ki nga xam ne nee na mooy communicateur Wally di Omaro moom loolu war na koo mën a def Omaro moom nee na mooy porte parole nag bu sa président amee benn événement da nga war a woo média bi ci réew mi yëpp di dem ci télé yi di dem ci plateau yi ne leen Wally dafa war a dem jongante nangam at nangam damaa bëgg ci boppam dem leen ci biir waaye bu leen ma font
dem leen ci biir baal ma tuuti tout tànk yi xale day tël tëj dem leen suba dañoo war yaa ngi dégg allo waaw Waly dafa war a def comme Omaro mi nga xam ne mooy porte parole neen di gouvernement dafa war a def communication boo xam ne daa war a dem ci plateau yi daa war a dem ci télé yi daa war a dem ci rajo yi daa war a dem ci lépp ne leen seen doomu réew dafa war a jongante ci benn jongante boo xam ne Afrique la ko tënkandool ay artistes yu mag nag dañ faa war a daje te ndam loolu pour mu am ko da ngeen ko war a votel vote bi nii lay demee yor sa téléphone ne nii lay demee nii lay demee nii lay demee nii lay demee bu ko defee kenn ku ci nekk jàngat li nga war a jàngatee vote boobu faramaare yi nekk États-Unis faramaare yi nekk France faramaare yi nekk Gambie waa Gambie kenn bëggu leen gënu leen a bëgg Waly waa Gambie rek bu ñu voté loon Waly gañe ndax dégg nga ma donte loolu amut kon waa Gambie duñ xam ne Waly am na lu muy jogante waa Kaolack duñ xam ne Waly am na lu muy jogante délégué Amar du xam ne Waly am na lu muy jogante ci kaw communication boobu Omaro di def wala Waly ci kaw point de presse boobu muy def les influenceurs ñi ñuy tuddee influenceur muy ay ñaaxarañ loot ñoom ku ci nekk man ñaaxarañ loo bu influenceur yëpp meloon ne moom Waly du dellu gannaaw mukk ci àdduna benn moom bu Waly amee xew-xew da ngay gis valise yi muy voyagé da ciy def événement Waly bi taf ko ci ba tubaab bi di ko laaj kii kan la mu leen di wax kii diw la at diw loolu jaay sa artiste la loolu very good laa koy wooyee yaa ngi dégg beneen bi mooy lu mel noonu bu amee communication bi Omaro di jàllale wala communication bi Waly di def di point de presse tey délégué ci la mën a sukkandiku pour jaay événement bi Waly war a dem jogante booy yi nekk ci TikTok bi ci wax jooju la ñuy sukkandiku pour mën a jaay événement yi Waly dem jogante am déet te ndaw si gañe mbir mi Waly ko ëpp ay abonné ci YouTube bi bu doon abonné YouTube mooy tax a gañe Waly ko ëpp ay abonné fop moom ci 1 million abonné la toll te Waly mu ngi ci 2 millions abonné bay dugg 3 millions abonné kon loolu sukkandiku wuñ ca lañ sukkandiku nag mooy ay vote waa léegi tey bu fekkee ne yow kii Kaliphone événement bi da nga koo jël nga dugal ko estati te partagé woo ko estati man awma sa numéro mën naa koo bañ a gis am na ñu amul numéro Waly am na ñu amul nangam loolu communication bi laaj nga dajale média Sénégal bi communiqué ci mu am doole ñëpp mën a voté Kaliphone ma wax la benn secret gis nga nit ñi bëgg nañ Waly bëgg goo xam ne tey ba muy tëgg France googu am na ñu génne 30 euros am na ñu génne 50 euros dem jënd ticket ki génne 30 euros wala génne 50 euros dem jënd ticket kooku 1000 francs bu mu jëndee connexion voté Waly tawu ko qu'on se dise la vérité mbir nag bu amee ñi seq liggéeyu Waly bi ñoo war a waxtaan ci seen biir yu mel nii ndax bu fekkee ne mbir dafa am entreprise bu taxawee te booloo amut entreprise ba day xaw a gundaandaat booloo gi mooy yow Kaliphone fi ngay dem di liggéeyee kilifa yi am na benn moment boo xam ne dañuy daje ci bureau bu nekk ñu jël fa benn membre dajoon moom waxtaan ñu def benn réunion tey bu fekkee ne loolu am na lu mel noonu am na ku mel ne Baye Sall mi nga xam ne moom lañ dénk liggéey bi ci li ma gis moom lañ dénk liggéey bi daa war a jël benn membre boo xam ne moo yor wàllu sinap bi muy ñaaxarañ loo mu jiite ñoom Metsop jiite ñoom giri sugoot jiite gars yi nga xam ne ñoo yor sinap mu dem ci booy influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi mu jël fa benn membre boo xam ne mooy gérer wàllum TikTok beer yooyu yaa ngi dégg mu dem ñi nga xam ne comme genre chroniqueur di honorable député comme ñun mu jël ci kenn koo xam ne mooy directeur les honorables des députés léegi nag daal di dajale ñooñu ñëpp nag toog waxtaan ak ñoom waxtaan bi nag président bi du ci bokk de mooy Waly du ci bokk déedéet ñoom ci boppam ñooy waxtaan ñu jël ci membre de Ramdan jël ci membre de Faramaren jël ci de comme ñi nga xam ne ñëpp ci liggéeyu Waly bi daal lañ sukkandiku toog at ñoom waxtaan at ñoom ne leen Waly dafa am lu mu xewle li mu xewle mooy lenn dafa am benn jongante bu mu war a dem defi jongante bi de kaasu café léegi nag liñ ci bëgg mooy yéen ñi gérer communication lii di des influenceurs daa am noo xam ne da ngeen ko ca war a doxee Waly dina def benn point de presse boobu mën ngeen cee sukkandiku pour jàllale affaire bi bu ko defee ñooñu la ngeen waxtaan délégué wax xalaatam kee wax xalaatam te xalaat yooyu yëpp bu ci ñàkkal fayda benn xalaat ba kenn ku nekk di gis sa bopp ci ñàkkal fayda sa xalaat déedéet dajaleel xalaat yi nga jël ko yóbbu ko ci président Waly ne ko dajale naa ñi nga xam ne ñooy influenceurs yi muy tiktokeur yi muy sinapeur yi même ñi nekk Italie ñi nekk France di say influenceurs dugal nañ leen ci line bi ñoom doon nañ déglu wax nañ seen xalaat lii lañ fa wax at lii nga jël sa bit nga noté lii lañ fa wax at lii looy sa xalaat président bi ne c'est bien lii lu rafet la léegi yow nga ne ko nag yow la ñu xaar sa point de presse boo waxee ne lii la ñuy jëfee événement at nangam wala Omaro mooy génn wax nangam ñoom ñu mën a sukkandiku ci jaay affaire bi waaye loolu bu amut sëñ bi yaa may dégg loolu bu amut communication bi du dem
c'est très important ci artiste communication c'est très important nuñ koy waxee noonu c'est très important ci immense artiste bi dégg nga Kaliphone dagg si Kaliphone yaa ngi may dégg man maa ngi Kaliphone ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. comprendre nga am na loo ma la yónnee ci WhatsApp bi liir ko nga xool ko li ma la yónnee yaa ngi dégg kon bu fekkee ne loolu amut dañ ko war a amal jamono jin toll ci 2025 bi damaa bëgg gars yi ñu xam ban waale la ñu am ñun li ñu am bu ko beneen réew amoon barke leeru alxuraan du demee nii comprendre nga te waali dafa toll foo xam ne sëñ Kaliphone jamono ji ñu toll 2025 bi waali beneen waali laa bëgg a gis man délégué beneen waali laa bëgg a gis ni ma ko bëggee gis mooy nit bu fekkee ne dalaa wutal passeport diplomate waxuma nag passeport diplomate yi gaa yi yor passeport diplomate bi may wax mooy tey waali mii fu mu jëm yu baale délégué fu muy dem ci àdduna bi yu baale délégué te bu amee xew-xew délégué du ci xar ay tànki tubay nam ci war a xaree kooku bu gel ga des na intérêt laa ko toppee man bu ma waali doon defal tey jii li muy defal ñenn ñi si par exemple man soxlawuma waaye dama lay wax bu amee lu mel nii dinaa wër ci plateau télé yi dinaa woote ay point de presse dinaa dugg ci TikTok yi dinaa ko wax dinaa def nangam di jënd ay crédit sax di ko envoyé nit ñi di leen porter ñuy vooteel waale parce que defal na ma loo xam ne defalu ko kenn te man bu ma teeloon a yëg mbir mi dinaa woo média yi ba ñu ñëw ma wax ci waaye yëgu ma ko barki démb laa ko moom laa bëgg wax naka ngay jege waali ñi nekk Faramaren ñoom comment dirais-je Baye Sall bi ñu fi tudd léegi. man mi Baye Sall xam na ma. Baye Sall yëgaluma ne Kali am na lu waaj di waali waaj a xewal affaire bi vote la YouTube boo defee sa live peut-être nga wax si xëy na xel day fatu xëy na fàtte na. waaw loolu lan moo tax defuñu yooyu. est-ce que loolu mooy li ma lay wax ci communication bi te yow communication bi bu amoon ci média bi wala waali def point de presse di nga jël ca la waali wax daal koy jàllale ci sa live waaye bu fekkee ne da nga ni tekk xam nga mën ngaa bañ a suivre Sinabu waali mën ngaa bañ a suivre Instagram waali mën ngaa bañ a suivre la esthétique waali doo xam Baye Sall it mën na laa envoyé fekk yow am nga ay message yu bëri doo gis message ba mu la yónnee loolu tamit day am waaye communication bi mi war a dem mooy li ma la wax nii rek maanaam ñi seq waali ci cadre liggéey bi waxuma nag waaram daan ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal liggéeyee man nangam ndax lii waali jëli woon du waaram daan maanaam ñi nga xam daa am membre boo xam ne ñoom ñoo ko war a doxal tey jii dafa baax ñoom ñu booloo daal di woo influenceur waali woo tiktokeur waali ñoom ñëpp ñu def benn genre réunion waxtaan ci seen biir ba pare nag juboo ndax nday mbi gi ci boppam daa juboon ñëpp xatalu kenn ba pare juboo ñuy waxtaan di diisoo ubbi groupe boo xam ne lu mën di xew ci ay événement waali ñi dañuy focus ci groupe boobu pour mën koo jàllale gis nga jàppale waale du chaque soirée nga dem vidéo ko ci la muy def ca waya wala vidéo anniversaire nga ñëw ñaan ko wala dem naan waali de nangam wala dem loolu du jàppale waali bi mu génnee album international la communication war a changer war na wut koo xam ne tey anglophone la war na wut koo xam ne italien woon la war na wut koo xam ne espagnol lay wax war na wut koo xam ne làkk koo xam ne rek war na dégg làkk yooyu yëpp kenn nit rek mën na ko ndax loolu am na kenn nit koo xam ne dégg na anglais dégg na espagnol dégg na italien dégg na allemand dégg na lépp tey nga teg ko sa wet day baax ci fooy dem ci àdduna bi di àndat moom beneen bi tamit wut jëmmi benn nit koo xam ne sa sécurité lay doon am na benn sécurité bu may xool il s'appelle Thiam kooku bu ko waali doon teg ci wetam di àndat moom fenn fi ñëppay gën a respecté waali donte respecté nañ ko waaye dañ koy gën a respecté ndax dinañ xam ne kii kat xam na cër ji ko yàlla jox Thiam moomu maanu na du duggulu yoonam nekkul présentable na fépp tey am na respect tey respecté na liggéeyam bu paree ca liggéeyam nag pare na ca liggéeyam waaye moom fii ma ngi liggéey da day wane ne ma ngi liggéey donc kon ñooñu nga xam ne ñoo seq liggéey bi nañu booloowaat
ok suñu boolooyee ñu ñu waaw comme ni nga ko waxee léegi dama koy gisee li ma la déglu. yónnee li ma la yónnee. waaw dinaa ko lire léegi parce que comme ni nga waxee léegi Medshop gis nañ ko mu ngi sinap Wally tous les jours Omaro tamit mu ngi déggen maay ak yeneen mais gis waaw yooyu compte TikTok Medshop gisuma si Medshop def communication ne Wally am na lu muy waajal sénégalais pare leen waaw compte waaw TikTok xam nga Omaro gisuma si communication ne sénégalais am na lu waaji di waajal compte TikTok yaa xarañ loo gisuma tamit communication ne Wally am na lu muy waajal kon loolu yoon Kaliphone nu mu koy yëgee wala yow noo koy yëgee. waaw loolu yoon loolu moom mënu ma ko yëg benn mooy yaakaar naa ni dootu leen dalati ëllëg. waaw dootul am ndax Wally ci boppam dina ci xam ay responsabilités yi nga xam ne war na ko ci jël. gis nga jaay image Wally depuis album international bi génn lañ ko waroon a commencé ci communication. Wally ànd na fe benn américain tourné fi benn son américain ba nu mu tuddati Kaliphone américain bi Wally àndal génne son bi nu mu tudd. dese na man foo ko fàtte naa. Michael Jackson kii déedéet kii waay Chris Brown. waaw kon boobu kii mu wax. ànd naat Chris Brown génne benn son mais son boobu nekkul actualité déedéet te pourtant son boobu dafa waroon nekk actualité ba journaux yi di ko bind. ndax ka mu àndal diwo boobu américain la boo xam ne bu siiw te dëkk ba mu nekk di borom doole foofu mais manque de communication moo waral loolu ndax yaa ngi dégg beneen bi mooy Wally jaay image am wala jaay li muy def du konkorong xeero koy toj du konkorong du loolu moo koy jaay déedéet tamit jaay image Wally wala jaay li Wally di def ci àdduna bi ci international du may sa biige Mar Yacine moo koy jaay loolu fii la yem ci suñu réew mi nekk di Sénégal loolu àggu sax Gambie yaa ngi dégg loolu fii la war a yem fii boo xasee àndat Wally ba jël vol ba nekk international ba nekk France wala Gambie wala fu mën nekk fexeel ba dëkk ba nga dem nga jaay image Wally ca làkk boobu ñooñu di làkk di làkk tey Wally war naa dem ba boutique bu mu dëgg di fa jënd boutique boobu force dañoo war a nekk partenaire ak Wally waaye bu Wally duggee benn boutique di jënd ñoom ñooy defal boutique ba publicité de waaw parce que vidéo ba ñuy jël ci Wally jënd ga muy jënd boutique boobu rek am na publicité déjà ci gratuite beneen bi mooy nit day am intimité jànguma nasaraan il faut ngeen comprendre intimité mooy lan nit bañ nañ ko ba ni kër làquwaay la tëdduwaay sutura intimité bu fekkee ne Wally dafa nekk biir këram sañse war a dem soirée balaa wàcc bi est-ce que xanaa xam ne nit ñi mënoon nañoo dund ba dee escalier kër Wally ak photo Sëñ Tuubaa ba nekk foofu sax escalier yi nit ñi ci àdduna bi mënoon nañoo dund bay dee te duñu xam escalier Wally na mu mel biir photo yu Wally biir saalam nit ñi mënoon nañoo nekk ba li ñuy nekk kumpa loolu photo yi nekk kumpa ci ñoom kumpa Wally nag il est temps ñu defaraat ko ñun waa Ramadaan ñu defaraat ko ñun waa Faramareen defaraat ko ci ñi bëgg avancement Wally mooy vidéo anniversaire yi mu daan def boo gisee defatu ko li ci des nag mooy lan Wally buy naan kafe ñu sinap ko loolu il est temps man nag maa ci jël samay engagement personnel Wally dootu dem di jënd kafe ñu koy sinap Wally gaana place yu bëri yi muy toog da koy wàññi image yu bëri yi gars yi jël ci moom da koy wàññi mbaa boobaa doo doorante campagne ak Wally non foofu la nit xanaa moo nit Kaliphone wax ak Wally kon waaw déglu ma rek déglu ma rek waaw xaaral ma demal la daal non wax nga sànq ba léegi yaa ngi wax waaw da nga ne désormais Wally fu muy naan du ko sinap Wally fu muy doxee kenn du ko sinap mais loolu ma ne est-ce que doo si xeex ak Wally parce que dafa mel ni Wally nag looloo ko neex non du xeex xamul lu tax du xeex daa am cër bu ma am ci Wally te cër boobu dama koy jël ci moom bu ma ñëwee ne ko Wally bind naa ko lettre boobu sax yónnee naa la lettre bi tey jii Wally boo ko demee fekkee mu toog nga ne ko su ma sañoon day nangam nit ñi ni ñuy waxee sa image nangam te ginnaaw da ngaa dënmal benn événement muy le 12 da ngaa war a maanaam gars yi sinab yi lay defat nangam yi lay def nga pose ko ba événement boobu jàll nga xam ne événement boobu ñëwee nit ñi dina am tàqamtiku sa jëmm ji tàqamtiku xam nga tey bu Wally raaree kumpa la ci ñi war a baar di le 12 boobu mu xewle ndax dinañ ne Wally nan la war a melaat Wally buy ñëw ban genre nit lay doon Wally ban genre kii lay ban spectacle lay indi ndax namm nañ spectacle Wally namm nañ rasay Wally namm nañ
bii waali nam nañ yeneen ak yeneen parce que ku nekk ak kumpa bi la indi ci waali dégg nga tey bu fekkee ne raar na ci loolu ñi nga xam ne ñoom ay liggéeykatam lañ ñu conseillé ko ci loolu jàppale ko ci ndax xam nga waali xol bu rafet bi mooy tax du gàntu nit waaye ba yow boo ko ci jàppalee tey bu àndee délégué Amar ci otoom benn doxaneem jóge fële rek ñëw di sinap waali ma ne ko déedéet sëñ bi ne ko amul sinap ndax kilifa toog ci otoom xamoo nu mu toogee nga ñëw taal sa téléphone rek naan ko nangam ak nangam déedéet du noonu ñi mu àndal ñoo ko war a dimbali ci loolu waali mënul lépp tey bu ko fekkee ne ànd na ku naan Omaro ci otoom benn délégué jóge fële ñëw fekk waali kii rek ma taal sama sinap xamoo lu waali yor ci biir otoom xamoo nu waali toogee xamoo ba xam sëñ na yéreen bi bu baax xamoo nangam ak nangam nga bàyyi kooku ñëw vidéo ko sinap ko te du neex waali yow mi mu àndal yaa def toor bi de boo wàccee oto bi ne ko fayal sa place bi ma xool dangaa vidéo supprimer ko waali bu ñu laa déedéet bàyyi ko ne ko déedéet président c'est pas le moment daa am fu la war vidéo am fu la warta vidéo gis nga Sidi Diop daa mun taway rek waaye moom image am latiwul nag nañ waxtaan rek moom wax dëgg yàlla doo ko romb fenn ba gis ko nangam dañ waxtaan dëgg te yàlla tax daa mun taway rek moom jóoba jib mun taway beneen mooy les programmes de Wally képp ku koy sinap baa nga koy vidéo bu amee soirée bu muy tëgg Vogue wala baaru monde fu mën di doon buy ñëw am nga droit filmer ko am nga droit filmer di soirée bet yooyu waaye bu xasee bu dem ba ñibbi këram amatut loolu amatul tamit topp ko ba këram loolu maanaam engagement la bu ay nitam war a jël benn ci man benn ci keneen ak keneen amul ay nitam topp ko ba këram parce que bu soirée di jeex 5 heures du matin day jeex jot 5 heures du matin nit ki nag war naa am benn intimité boo xam ne day yéeg gis ak njabootam ñu ngi waajal jàngi ñu ngi waajal nangam mu toog ndekkeeg ñoom ba pare doo ko dem tëddi qu'on se dise la vérité loolu ñun ñoo ko war a jàppale Wally may ko beneen bi mooy chaque jour que je fais yéen a ngi kër Wally di toogal moom di waxtaan moom loolu lu baax la waaye ñun ñoo war a am xel bu ñu demee këram toog di waxtaan moom ba benn heure bi jot ñu ne ko président ñoo ngi dem buñ sañoon na nga toog at njaboot gi bàyyi la nga intimité ñun ñu ngi dem loolu xel la ci ñi muy àndal baal ma de jow ci biir acco sama njaboot gu doomi mag yi la kenn ki man lañ ko tuddee moo tax xam nga rek mu tellement nduru ci léegi yaa ngi dégg tey intimité boobu ñoom ñi nga xam ne ñoon ñooy fréquenté Wally ñoo ko war a mën a may Wally xam nga ne du am moom du mus a jóg moom Wally du mus a jóg naan dem leen ngeen ñibbi damay tëddi soxna ay dara du mus a jóg naan dem leen ngeen ñibbi sama jëkkër day tëddi parce que jàpp nañ ne heure bu ñu waxee loolu rek ñu ngi toroxal doomu aadama te ñoom bëgguñu loolu waaye ñun ñoo war a am xel moomu nag buñ demee fréquenté Wally ba 1 heure jot ñu ni ko président baal ñu de waaye buñ sañoon ñu ngi dem ba subaat jàmm ñu ñëwaat dem bàyyi la nga feexloot njaboot geet yooyu loolu xel la ci ñun waaye amuñu xel moomu li ñu am xel mooy di nekkat moom chaque jour barke Seexul Xaddim ka nekk ca àll ba di bëgg Wally di ko tiitaroo kii nekkat Wally chaque jour moo ko bëgg gën a bëgg image at Wally ndax dégg nga fi may waxee Kaliphone waaw léegi wax nga danga may may li may wax waaw dama gis léegi rek sama xalaat merci sànq ba léegi dama la déglu dama bëgg it bu may wax nga déglu waaw maa ngi lay déglu li nga wax nii li nga wax dafa xel sëñ bi waaw ok xaaral ma tëj micro am tuuti